salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ca pain boulette la ñuy defar tey am nañ suñu jën suñu soble suñu pomme de terre poivron vert jaune rouge suñuy persil suñu nokkos mais au fur et à mesure ñuy dem di ngeen ko gis am nañ suñu jën dañ koy def ci mixeur pour information jën bi thon blanc la voilà bu ko defee ñu mixé ko ba mu nooy ñu daal di ñëw sotti ci suñu persil ba pare daal di ciy def suñu nokkos voilà daal di ciy laal xorom daal di ciy def quelques épices yu neex a neex ci jën daal di ciy def farine gis nga ko noonu daal di mixer ba mu nooy soo leen amul mixeur ne vous prenez pas la tête gën ça marche aussi bien gis nga ko noonu ñu mixer ko ba mu nooy nepp am nañ consistance bi ñu bëgg lu ñuy def mooy daal di koy sotti ci plate commencé di ko dank comme que pain boulette la ñuy defar pour sandwich ko ci mburu la duñ ko def boulette ci ngande yu yem rek lañ koy def yu yem voilà gis nga ko noonu ñu former suñu ay boulette le temps que ñuy former boulette yi ñu teg diwlin ba mu tàng ñu daal di ciy sotti pomme de terre bi gis nga ay dee rek lañ ko dagg commencé di ko saaf suñ ko saafee ba mu doore ñu daal di seppi voilà daal di teg de côté fekk suñu ay boulette pare na ñu ñëw moom tam daal di koy saaf buñ ko saafee ba mu doore bu yem paaka mu wow na jàpp tuuti doore rek gis nga ñu daal di seppi voilà daal di koy teg de côté moom itamit gis ngeen ko noona voilà bu ñu seppee ba mu set ñu daal di ñëw jël suñu soble daal di koy def ci diwlin bi xorom gis nga ko noonu ma laal ci épices yi ma laaloon ci jën bi épices yu neex a neex la ay Reine Herbes épices la c'est conçu spécialement pour la cuisine sénégalaise donc dafa neex ci genre togg yi uti leen ko ca Auchan ya EDK wala fu leen neex ñu daal ci laal nokkos gis nga ko noonu laal ci tomate concentré bi parce que bu xonq la ñuy defar voilà daal di ci laal tuuti ndox bàyyi suñu soble togg gis nga li tomate fraîche la poivron vert jaune rouge ñu sànni ko ca guu la nar a am kañ voilà ci stade bi boo sànni leen ci laurier man dama koo fàtte voilà mu leen ma ko jàppee koor gee ma jàppoon bu ko defee ma daal ciy def tuuti ndox histoire de ñulug ko voilà su ma ci defee tuuti ndox rek instant boobu laay ñëw jël boulette yi dugal ko ci bu ko defee boulette yi dañuy ñëw jël sauce bi goût bi mu am yépp ñoom ñu jël ko mu gonflé gorgé d'eau ñu daan ci benn beeg suukar pour que c'est acidité tomate bi tuuti poobar jën moom xam nga ko kaani la gën a soxla ko poobar mais poobar tuuti bi du ko yàq ñu daal di koy vinaigre mënta ñàkk sama diggante ak yéen soo ko jël pomme de terre yi sànni ko ci daal di yëngal bàyyi ko mu toqi tuuti ma daal di ci ne paraaj benn lingom bii bu leen ko ci hésité def te laal leen ko ci maa leen ko wax bu ko defee gis ngeen ko noonu suñu pain boulette daal di nay pare suñu soosu boulette pare na mais soosu boulette bi lim neex lim am gu mais ëpp na waaye xam nga bu ñu leen waxee pain boulette te mburu ma ñëwul ñu sandwich ko ci mi ngi noonu du sotti donc ñu jël suñu mburu laal ci tuuti mayonnaise ñàkk jël nag suñu boulette commencé di ko sandwich ci mburu mi loolu mënul ñàkk sama diggante yow faaw mu am ci jëlal ma nga noonu suñu papa Souleymane Faye ko waxoon pain boulette ñu def ci kaani pain boulette ay jëm mi ngi noonu lii laa leen indil j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager merci à Ngati et à Mounas ci jàppale bi ñu may jàppale saa su ne bisous.